asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu leen nuyoo leen ñaanal jàmm ñu ngi leen di wax ni li leen wax toujours rek muy ñaari feebar yu doy waar yi muy diabète ak hypertension leen diabète du wér définitivement tension du wér définitivement mais mën nañ ko stabiliser ba nit ki am jàmm mu am nag ñaari garab yoo xamante ni kii si wàllu diabète lay dox diabète mais li ma leen di wax mooy garab gënu ko gaaw pour wàcc suukaru nit mais si ay conditions lañ koy joxe c'est-à-dire que kuy ñëw soxla garab bi fokk nga indaale bilan c'est-à-dire que fokk ñu xam ne say rein amul benn problème surtout urée créa ak albumine dafa normal maanaam créa bi dafa normal urée bi normal saw barul am albumine fokk état rein yi nekk intact bu ñu lay jox garab li neex si garab bi mooy dañ lay jox garab boo xam ne dañ si boole même luy aaraat say rein que boo ko mustu am yàlla mën a dimbali ba nga am dal goo xamante ni wér goo xamante ni dana aar say rein bu baax a baax a baax te lu gaaw si wàcc suukar la suukar nag du wér même boo koy jël da ngay respecter le régime ñi koy gën a jox nag mooy ñi nga xam ne xëy na ñu ngi essayer lu nekk même si suukar nangul wàcc si ñooñ la gën a gaawee bii si des moom pour hypertension artérielle tension buy yéeg moom aussi ku koy soxla foog nga def bilan àndaale ko mu assurer sa rein amul benn problème en tout cas tant que yaa ngi koy jël moom jafe-jafe rein doo ko am mais day fekk it amuloo ko àndaale woo ko condition moom dañ koy vérifier d'abord kon li ma wax kee rek diabétique bi mooy ki am tension bëgg garab bii fokk mu am un bilan boo xam ne day wane ni uréem normal na créam normal na sawam amul albumine nga def échographie bu si nekk nag si ñoom ñaar da ngay defaat échographie appareil urinaire nga daale ko ñoo xam ne rein amul benn problème su ñaari conditions yi réunir boo ñu jox la garab tension nag du wér mais mën na leen dimbali accompagner la ba li ngay faj mën na stable bu ñu jox nit nag garabu tension wala diabète ni ko bàyyil garabu tubaab bi mën nga allier les deux y a aucun problème mais ki ñu ko gën a soxla mooy ki nga xam ne dafay jël leneen ci taxul tension normal kooku dafa la gën a dimbali garab boobu ngay jël ba tension gën a stable loolu fokk ñu leeral ko mais à la kuliyaan daal ñaari garab bi ko soxla impérativement foog nga naale bilan bu wane ne rein amul benn problème dafay échographie appareil urinaire bi bu conditions yi réunir daal incha allah rabbi suñu daan la ko jox soo ko jëlee pendant 1 mois nga def contrôle indiwaat ko su ko defee sa dañu mën a basé pour xam yow yaay xoolal sa bopp bu wàccee li nga xam bu wàccee li nga xam incha allah rabbi yal na yàlla dolli wér dolli tan dolli jàmm dolli dal si réew mi te li ñu leen di wax rek mooy toujours ngeen respecter seen régime ndax un diabétique non seulement war na xool ni muy consommer sucre suivant ni ko docteur bi waxee wàññi ko bu baax luñ la bàyyiloo nga bàyyi ko ceeb bi lañ la ne moom ngay jël doo ko weesu kon loolu allah kulli alin lu mat a bàyyi xel suukar si moom bàyyi ko sax dafay gën te en plus régime mu suukar boobu da ngay def régime mu sel aussi ndax de yàgg naa ko wax le sel bu yàggee xorom si dafay indi une résistance à l'insuline kon baaxul si ki am diabète kon xorom allah kulli alin boo amee diabète da nga koy wàññi boo amee tension bu yéeg da ngay wàññi xorom bu baax a baax ak lekk yi am xorom loolu ngeen bàyyi si xel kii nag xéewal la koo xamante ni ku yàlla nur doo si jot mënoo say jot dañu may def publicité nag waaye ku yàlla indi fi womat fii daal te nga war see am da nga si am xéewal bu doy waar nag ñu ngi ziar ñëpp di ñaan yàlla wéral yàlla aar yàlla sàmm si kàttan jërëjëf